vitamine yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaï ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jide 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jide rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24. salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci seen site bu am solo bi di seneinfo.net ak suñu YouTube Seneinfo International ak suñu plateforme yi fasantikoo yi ñu leen di jaajëfalaat beneen yoon fas yéene rek dikk ak yéen ci revue des titres muy nekk jàngat bi ñuy amal ci xëtu jëkku yéenekaay yenn ci nga xam ne ñoom la ñu tànn ba sub tey bi dañ koy tàmbaleeg yéenekaay bii di Source A ñoom nag dañoo dikkaat ci li nga xam ne moom mooy commission des lois rejet bi nga xam ne rejeté na ko li nga xam ne moom mooy projet yi war a supprimer lii di conseil économique social environnemental ak lii di au conseil des collectivités et territoriales ak nag bésub tey bi ñu war a amal li nga xam ne moom mooy plénière bi wante it fësalaat nañ ki nga xam ne moom mooy Kalidou Koulibaly nekk nag gaynde goo xam ne moo jiitu ci convocation bi nga xam ne kon Aliou Cissé convoqué na leen ko ngir nag match yi ñu nar a amal ci qualification bu coupe d'Afrique 2025 ba léegi ki nga xam ne mooy docteur Cheikh Diallo dañu am ak moom ab entretien ab waxtaan nag muy dikkaat ci maanaam bras de fer bi nga xam ne am na ci diggante lii di exécutif ak législatif maanaam pouvoir bi ak lii di assemblée nationale xëccoo ba am seenub diggante. bés bi le jour dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne moom mooy ba léegi dissolution boobu ñu war a dissoudre maanaam daal supprimer li nga xam ne moom mooy conseil économique social environnemental ak lii di au conseil des collectivités territoriales ñu ne nag tey jii daal ana lan moo mën a xew ci plénière bi nga xam ne kon dina am bésub tey jii nii foofale ca assemblée nationale wante it ñëwaat nañ ci ab manifestation de soutien bu ñu amaloon nag samedi bi ñu génn fële ca grande mosquée ak nag Ousmane Sonko premier ministre bi nga xam ne teewoon na fa yëkkati fa kàddu yi am solo jëmale ko ci jàppale réewum Palestine. lii quotidien daa fësal ci xëtam bu njëkk mu ne nag kii di ministre de l'intérieur moom nag fësal na chiffre de l'insécurité maanaam daal limuk insécurité bi nga xam ne kon muy ñàkkum kaaraange bi am ci réew mi faat ya ñuy faat ak yi ni mel ak nag taxaw gi nga xam ne lii di réew Sénégal fas yéene koo taxaw ngir aar nag ay doomam ci ñàkkum kaaraange googu ñëwaat na ñett ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne jiitu réew mi dem na ab tukki fële ca réewum Chine. Sud Quotidien daa fasal ci xëtam bu njëkk ba léegi li nga xam ne mooy ñàkkum kaaraange gi am ci réew mi ñu ne nag fi mu nekk nii suñu réew Sénégal mu ngi ci alerte orange nag alerte rouge moo cay topp ñu ne fi mu nekk nii nag kon daal réewum Sénégal mu ngi ci alerte orange maanaam ñàkkum kaaraange gi nga xam ne kon nemmeeku nañ ko fi ak faat yu bëri yu ñuy faat ay nit. L'As Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk Ousmane Sonko ak nag taxawaay ba am solo ba mu am ci ab ndaje buñ doon amal ngir nag wane daal ak googu naqaru lii di ñenn ci waa Sénégal kon doon wane ak seen gu naqar wante it di ñaawlu rey ya nga xam ne ñu ngi koy rey ay doomi Palestine fële ca Gaza te Israël dafa amal ay bombardement octobre ba léegi moom Ousmane Sonko nag dal ci kaw dal bu baax ki nga xam ne moom mooy premier ministre bu Israël di Benyamin Netanyahu di sax xamle ne ñi fareek ñi nga xam ne daal kon dañuy jàppale Palestine dañoo war a doon benn say ngir kon gën a mën a amal xeex boobule ñëwaat na ñit ca Kaolack ak lu fa xew ñu ne ab sàcc daal boo xam ne dañ kaa dóor ba rey ko fa ñuy wax coofak. Le Point Actu daa fësal ci xëtam bu njëkk suppression bu conseil économique social environnemental ak lii di au conseil des collectivités territoriales ñu ne nag Benno Bokk Yaakaar dafay bëgg a jël li nga xam ne moom mooy revanche am maanaam daa bëgg a daal fayu ci lii di coalition Yewwi bésub tey bii ñu ne nag lu mel ni ay motion li ñuy woowee motion procédurale
nekk na nag benn stratégie boo xam ne kon ay député mën nañ ko utiliser pour nag yéexal ab procédure boo xam ne kon tàmbali nañ ko. ñu samp laajit ne ndax waa wàllu ak ñii di ñu ne nag ndax waa wàllu ak PUR dinañ ànd ak waa Yewwi kon ci woote boobule projet nga xam ne kon plénière bi tey la war a am fi nga xam ne moom mooy assemblée nationale. wante it lan moo nar a doon li nga xam ne mooy taxawaayu coalition bii di taxawu Sénégal. ba léegi beneen yéenekaay enquête lay doon ñoom nag ñëwaat nañ ba léegi ci suppression bi ñu war a supprimer conseil économique social et environnemental ak lii di haut conseil des collectivités territoriales. ñu ne nag moom mooy premier grand test bu ñi nga xam ne kon ñoom ñooy nguur gu bees gi ne lii nag mooy seen test bu njëkk ci la ñuy daal natt seen bopp kon ba xam ndax lii dina jàllam déet. wante it ñëwaat nañ ci général Jean Baptiste Tine mi nga xam ne nag àdduna jëmale ci ñàkkum kaaraange gi nga xam ne am na ci réew mi ak nag taxaw temm boo xam ne réewum Sénégal fas yéene ko ca taxaw. Vox Pop ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk plénière bi am tey. ñu ne nag plénière de tous les coups maanaam daal ab plénière la boo xam ne tey lu ne mën na fa xew gannaaw bi nga xamante ne nag kon ba suba tey jii la ñu war a woote loi boobu nga xam ne bu jàllee dinañu supprimer au conseil des collectivités territoriales ak lii di conseil économique social et environnemental. ñëwaat na ñett ci Ousmane Sonko bi nga xam ne nag ñu ne moom sànni na ay bombam kii di Israël mi nga xam ne nag mu ngi wéy di sànni ay bombu réewum Palestine rawatina Gaza ak faat yu bëri yañ fay faat ay jigéen ak i ndaw wante it ay doomu aadama rek. Les Échos dafa fësal ci xëtam bu njëkk ñu ne nag ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur nee na am na lu toll ci fukki nit ak juróom-benn yoo xam ne faat nañ leen ci rek ñaari weer. muy mu doy waar nag mu tax ba mu xamle ne kon état daal dina taxaw tem xeex li nga xam ne moom mooy ñàkkum kaaraange gën a daal xool nan la ñuy def kon ba bay gën a saytu li nga xam ne moom mooy kaaraange ñii di sénégalais yi. wante ti ñëwaat nañ ci Diomaye ñu ne gannaaw bi nga xamee ne kon am na ab revers maanaam daal ñàkk goo xam ne ñàkk na ko muy li ñu jàppee défaite bu njëkk mooy gannaaw bi nga xam ne kon commission des lois bi dafa rejeté li nga xam ne moom mooy projet boobu war a supprimer ñaari institution yooyu. ñu ne nag ba suba tey jii ana naka lay demee tey jii ñu war a amal li nga xam ne moom mooy plénière bi. Walf Quotidien daa fësal li nga xam ne moom mooy ba léegi ñàkkum kaaraange bi am ci réew mi mu ñëw nag ci li nga xam ne mooy mobile du crime maanaam faat yooyu sax ana naka lay kon faral di amee yooyu la faat. ñëwaat nag ci génn bi nga xam ne ministre de l'intérieur génn na ko Jean Baptiste Tine wante it ay mesures yoo xam ne daal état bi dina ko jël ngir nag dakkal ñàkkum kaaraange boobu nga xam ne dañ ciy sax faat ay doomu Sénégal. ñu war nañ it ci jàngoro ju doy waar jooju di insuffisance rénale mu ne nag 60% ñi nga xam ne dañ leen di dialyser booy xool sax ñoom dañoo am diabète wante it amee lii di hypertension. Le Quotidien yéen kay dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne moom mooy assemblée nationale ak nag kon ba suba tey jii plénière bañ fi war a amal ngir woote nag loi bi nga xam ne moom war a supprimer au conseil des collectivités territoriales ak lii di au conseil économique social et environnemental. ñu dikkaat nag ci li nga xam ne moom mooy commission des lois ak rejeté ba mu rejeté nag bile projet. ñu dikkaat nag ci lank bi nga xam ne kon commission des lois lank na ko kon daa rejeté boobule projet. ana nag naka la député yi kon di doxalee bésub tey jii ñëwaat nañu ci Ousmane Sonko ak taxawaay ba mu am. taxaw bu jàppale jëmale ci réewum Palestine ak ki nga xam ne moom mooy ba léegi Jean Baptiste Tine di ministre de l'intérieur ak nag xeex bi nga xam ne réewum Sénégal dina ko xeex ñàkkum kaaraange bi nemeeku ci réew mi quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi Ousmane Sonko mu ne nag moom nag mu ngay daal addu jëmale ca Israël ngañ ñi leen bu baax ci nag ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi wéy di ko def di bombarder ak a faat ak a yàq ca Palestine rawatina foofale ca Gaza. Le Soleil yéen kay daa fësal ci xëtam bu njëkk njiit réew mi Ousmane Sonko ñu ne nag moom daal solidaire na maanaam ngay wane jàppaleem jëmale ci réewum Palestine wante it xam le ne daal dëkk yu bëri dañoo noppi ci mbir moomu nga xam ne kon mbir moom doy waar la di xew kon foofale
ca Palestine. ñëwaat nañ it ci ab randonnée pédestre muy ab dox boo xam ne nag dox boo xam ne dañ ci sensibiliser waale dox maanaam di joxe ay message jëm ci mbirum setal muy dëkk bi te nag ki nga xam ne moom mooy ministre de la jeunesse du sport de la culture amaloon ko samedi bii ñu génn. ba léegi ñëwaat nañ ci ab message boo xam ne nag kii di xalif général bu Tivaouane mu ngi koy amal ci jamono joo xam ne kon ñu ngi waajal célébrer li nga xam ne moom mooy gàmmu gi. L'Observateur dañoo fësal seen xët bu njëkk Air Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy jànkonteel ak nag li mu lal daal ngir nag kon mën a génn si jafe-jafe yooyu la bokk na ca nag ana naka lay liggéeyaate naka lay amalaate li nga xam ne moom mooy ay volom ak yéni mel ak daal yeneen i kon daal joyante yoo xam ne war nañ ko indi ci kër gu liggéeyukaay boobu ngir nag jafe-jafe ya fa am ñu nag kon mën a kaa saafara. L'évidence quotidien lañ koy jeexalee ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk mbirum insécurité bu mag bi nga xam ne am na ci réew mi muy nag ñàkkum kaaraange ñoom nag ñu ne li nga xam ne daal moom mooy def ko ñëwte fii ñu ngay wéy kon di ko def te daa mel ni sax ragaluñ. mu ne nag ñoom dañoo njort ne li wéral li tax kon ba loolu bëri daal li nga xam ne mooy ñàkkum kaaraange bokk na ci li nga xam ne mooy chômage bi muy ndaw yi amul xëy ak nag éducation de base maanaam yar nga xam ne waroon nañ ko yar nit ñi ca bañuy ndaw mbirum drogue yi nga xam ne dañ koy utiliser jàpp nañ daal loolu lépp bokk na ci liy gën a yokk ñàkkum kaaraange bi fii ci réewum Sénégal. mbokk internet yi di leen jaajëfal ci seen teew li ñu doon ci li nga xam ne moom mooy revue des titres di leen jox dig daje ëllëg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24